Bilal Diatta convaincre ma de. non convaincre ma de. boo amee parti bu nekk au pouvoir. mu nekk parti bu toll ni Pastef lépp looy def boo ko def ci anarchie. dafay tegu ci wàllu coordination même bu fekkee da ngay tontu. même bu fekkee da ngay xeex du foofu la ñu la xaar lii nii système libéraux yi la fu neex waaye fàqe. boo tuddatee suñu leader dinaa la saaga boo tuddatee suñu leader nangam du loolu du méthode bu Pastef waaw. du méthode bu Pastef loolu moo amoon ci affaire déguerpissement yi Khalifa Bilal Diatta moo jëkk entamé ay déguerpissement non contrôlé. c'était pas bien réfléchi. après yeneen ñi nga xam ne mun na nekk occasion ñu nekk ay yeneen maire doon ay détracteurs entamé ko ci façon boo xamante ni aussi non réfléchi. yeneen politiciens yi potax ndollu ci ni marchand ambulant yi nguur gi ngeen faloon yéen leen faloon tey ñu ngi leen di déguerpir ak doole dugg leen ci gaal yi bépp gaal bu échoué ñu ni gaal gi dafa échoué parce que ndaw ñi ci nekk ay marchand ambulant lañ parce que ñi ñu faloon ñoo leen bundu xataal toñal leen moo tax Ousmane Sonko teel leen a gàttandu bi ñu ko defee Colobane nga xam moo gënoon a metti gën a ñàng mu teel leen a gàttandu ni leen anarchie baaxul occupation bu baaxul mais loo gis dafa am timing waaw moo tax Bilal Diatta ay actions yi foog mu koy réfléchir instant bi ñu toll nii du affaire wu pëccëxoo wala làmbatu vision la ak xalaat. xam nga ñiy tañax ci kaw Ousmane Sonko ak ñu mu ci mën di doon. Ousmane Sonko du Ousmane Sonko en tant que chef de parti politique mais institution la képp koo xam ci démarche bi ngay defee dafa dépasser les bornes doo am ak Ousmane Sonko problème ñi parti politique Ousmane Sonko mais ñi ngay amal problème mooy état wala justice. donc ay xëccu yi nga xam ni moom la waa PDS ak waa APR doon def du noonu ñëw ciblé benn nit yow yaa ngi defa nit ki promo di yow yaa ngi tey nit ki place bu mu eggul di yow yaa ngi ne nit ki doole ju mu amul di saa boo saagaatee di ma saaga la saa boo ko attaqué te dinaa la attaqué yow déjà jox kon li muy def saf na la di kon li muy def dérangé na la di moo tax ma ni man ay action Bilal Diatta war nañ koy xoolaat war na ci waxtaan di ci concerté ak waa parti bi avant de prendre décision bu mu mën di doon. est-ce que moom moo habilité pour de face part ci façon boobu wala déet est-ce que ndigal la bu mu am ci parti bi wala déet. ñun li ñu xamoon ay ñoom El Hadj Malick Ndiaye ay ñoom Fadilou Keita ay ñoom xam nga li tax ma ne la du noonu. je donne un exemple. Barthélémy Diaz ma ko seetaan démb ñu laaj ko ni ko Fadilou Keita nee na nanga mu ne kuy kooku c'est qui cet homme. kan mooy kooku. yow Barthélémy Diaz bu osé taxaw Sénégal gii ñu nekk ni xamul Fadilou Keita parce que c'est de bonne guerre. effectivement da nga koy daf ko ignorer il veut même pas connaître kan mooy Fadilou Keita. parce que nee na du dara ci kanam en tant que directeur général bu CDC. c'est de bonne guerre c'est une bonne stratégie. mais il faut faire comme moom aussi. ceux qui battent non du chef du parti politique ah oui c'est le numéro 2 ah d'accord waaw waaye laisse tomber. doo ko may promotion. ceux qui battent. waaye mooy ki ñu jàppale woon ci Yewwi Askan Wi nga xam Pastef moo tax mu falu maire bu Dakar ah ok ah laisse tomber. bàyyi ko bañant laisse tomber voilà da nga ma ignorer dama lay ignorer. mais bu fekkee da nga précipiter des choses après daf ko benn xeexu mbedd dafa am benn noblesse. boo doon incarner nit ñi bëgg la ci dootul doon noonu moo tax Bilal foog mu tey. affaire bi du ay saagante mbedd affaire bi li koy lijjanti mu ngi koy lijjanti da nga ma ignorer dama lay ignorer da nga ignorer ay ponkal yi nekk ci sama biir man dama lay ignorer bàyyi la ak booyu réseaux sociaux yi. ça suffit. mais déjà boo ñëwee sañ sa ba rafet woote seen ngandab conférence de presse après jagleel ko benn nit donc boo ñu saagaatee ñu saaga la boo tuddee suñu leader ñu tudd la du noonu ku tudd Macky Sall fekk ma fi loolu waa APR ñoo ko daan wax. ku tudd Ablaye Wade ñu agressé la loolu waa PDS ñoo ko doon wax loolu du Pastef loolu du melokaanu Pastef am na yoo xam ne booy ci réseaux sociaux yi mën nañu ko régler. nañu bàyyi Barth mu joxe xalaatam d'accord moom la concerné. ñoom nañu nekk ci li ñu nekk élection yi mu ngi ñëw le 17 mu ngi ñëw garaawul.
moo tax démb gis naa ay benn internaute yoo xam ne dama kontaan ci seen commentaire. ñoom xam lu ñuy bind RV le 17 focus. mooy l'essentiel quand même. focus ak lu waay mën a wax. Bilal Diatta nan la war a def pour gagner Kër Massar nan la mën a décortiquer programme bi Pastef teg ci wàllu députation yi foofu Kër Massar. voilà la réalité mais pas maire bu Dakar bu tuddatee premier ministre ma dal ci kaw noonu. yow fexe ba li premier ministre nam muy gagné nga fexe ko gagné loo sa localité moom dafa am sas de Bilal dafa am sas. parce que ci début woon ni mu débuté dafa gëmm bëtam loolu daf ko xañ ñu bëri bu ko xamee ak bu ko xamul wàññi na dooleem foofa. muy opération de déguerpissement bi mu defoon naka fexee defaraat le plus rapidement possible à moins que Ousmane Sonko dem fa pour dimbali ko moo tax bu mu duggaat ci beneen guerraat boo xam ne jaru ko. parce que nii la ma def nii laa ko def du la yokkal ay sympathie na topp stratégie bi parti bi di politiquer. comme El Hadj Malick Ndiaye nga xam da ngay taxaw yàq lu mel ni xëy mu reetaan. tontu la benn tontu mu sëgg. pare na comme Fadilou Keita da nga koy yàq lu mel ni xëy muy tekk di la xool. kanamam dong tax laa yokkat. bu la répondre nga xam ne xam-xam la ñu wax ak yow. voilà la réalité loolu mooy méthode. bi nga xam ne moom la ñu miin. affaire bi du xët-xët affaire bi du fanatisme affaire bi stratégie la xam kan nga war a tontu. ay boo tuddatee président ma dal ci sa kaw. loolu du politique gu Pastef de façon globale du politique gu tey nouvelle génération bii. dañu tolloo génération dañuy dóorante ñoo xam dañuy kuwante ñoo xam dañuy waxante nag su noonu ñoo xam. dafa am ñoo xam ni da nga leen di bàyyi ci seen verbe facile ñu piéger seen bopp. c'est ça da nga leen bàyyi ci seen verbe facile xam nga verbe facile dafay piéger nit ñu piéger seen bopp. parce que da ngay exagérer ci li ngay wax ak institution bi. parce que il y a des mots yu Barth utiliser ci waxtaanam bi trop exagéré. xam nga baisser sa string dafa graaw. bàyyi ñu utilise genre mots yooyu. pour moom mën a épingler boppam devant le peuple. mais yow doo ko jox benn importance ni ko saa boo waxatee ma tontu la yow koy taxaw ni ko da nga baisser sa string. da nga si misik tubéy. c'est grave. koo koy wax amoo koo koy wax mënoo ko koo wax. looy wax bàyyi la ki ngay waxal mu piéger boppam ci verbe facile am et surtout ça des Sénégalais aussi dañoo am benn complexe. dañoo am benn complexe bu ndaw mooy damay fan Mansour parce que Mansour dafa am verbe facile. mais est-ce que li Mansour di wax am na solo est-ce que am na njëriñ est-ce que li wax am na xam-xam est-ce que am na niveau. on a ce problème là c'est-à-dire ñun dañu am problème mu voix ak verbe facile. loolu tabaxul am réew c'est ça booy déglu am nañu yenn policiers booy déglu seen débat ci noonu la ñuy dox ñu ëpp ñu leen di seetaan parce que verbe facile bi la. parce que voix bi la. yëf yi du foofu te Sénégalais ñi ngi commencé démasquer ñooñu. ñi ngi commencé démasquer ñi nga xam ne discours dong la ñu am discours pëndal. waaw am ñoo xam discours pëndal dong la ñu am. même moo boobu bu ko Barth utiliser daanaka am na ñoo xam waruñ ko war a mën a tontu parce que Barthélémy Dias moom moo àndoon ak xeex boobu peut-être biñ koy ji Ousmane Sonko ko waree. non xam nga Barth nee na. Macky Sall bu amee fayda day ñëw fii pour wax sénégalais yi protocole bi mu signé ak ñoom Diomaye pour ñoom Diomaye ub seen gémmañ ak Sonko. Barth moo wax loolu. waaw bu amee fayda mën leen xanaa Macky Sall protocole bu mu mën di signé. bu fekkee daa signé protocole boo xam ñoom Sonko dañ koy nëbb xanaa bu mu mën di signé eggul ci ñoom Sonko kay leen remplacé ma xanaa. mën nañoo am protocole kay génn xëy na prison pour génne waale ndaw yi ne ci prison mais xanaa eggul ci après Sonko damay egg ak yow ci signé benn protocole boo xamante ni bii. yaay gagné réew mi après Macky Sall bu amoon li ko gënal Diomaye du ko remplacé ci palais bi nañu waxante dëgg. amul pexe. loolu nag doo topp nit kiy wax parce que wax bi neex na nga ko war a tontu kut neel tekk tey xool ba xam ni wax yan na maanaa wala yan wul maanaa. Khalifa chaque sortie ak ci organe bi ñu koy defee c'est bien programmé bul fàtte ni dafa am ay nit yu am connaissance ci communication ak média yu contre nguur gi fi nekk. chaque sortie ci chaque personne bu mu mën di doon c'est bien planifié bien encadré bien travaillé bien étudié. xam nga la moo la ciy génne
déglu ko attentivement et ignorer ko donc. su waxee jëm ci guy yow nga wax jëm ci daxaar gi tout court continuer sa liggéey bis bu exagéré justice lay amal affaire. mais boo ko joxee importance dem boo seetaanee émission Barth bi audience bi mu am waa Pastef ñoo ko jox. ah oui oui. waa Pastef ñoo ko jox. ñoo ko seetaan pour saaga ko. yaa ngi koy defal promouvance sans nga rendre ci compte. seeni commentaire rek ngay gis. sans nga rendre ci compte. moo tax yëf yi intelligence la man dama lay xaar ci séquence laa lay xaar ca immunité TikTok ya laa lay xaar. waaw ah mais loolu mooy intelligence moo tax ma ne affaire bi du fanatisme. j'appelle à Bilal Diatta plus de retenue et intelligence. pour xool lan moo gën a nekk priorité tey. dafa am lu gën a nekk priorité. mooy fexe ba courage bi Ousmane Sonko am ak benn partem donc mu dem ci ay élections pour am majorité assemblée nationale pour xam gi mu xam ne sénégalais yi am nañu ci moom confiance ñu dëggal loolu ba le 17 passé luy xew-xew. ci mbirum internet aussi wax nga ci lu am solo est-ce que Barthélémy Dias deful erreur keroog bi mu demee je pense Bakel Tamba yëkkati kàddu ni bu ma kenn tuddal diw. am lam ca teg est-ce que deful erreur ci surtout campagne bi ñu jëm Barth deful erreur li mu def moo ko def exprès parce que bi mu waxee ba noppi annoncé waat na nee na bisu jugement ba daañu dem ba mu neex leen ba kenn jéem leen a tudd set wala kenn ay la ñu egg Bakel il provoque li muy def daf ko planifier wuy ma dañu planifier émission bi dañu planifier sortie bi dañu planifier discours bi dañu planifier li nar a xewaat dañu planifier même li nar a xewaat. parce que nee na daañu dem assister ji et ñu ngi xaar ba booba ba xam personne kenn dina osé def ko ni ñu def Bougane wala deet wala ñu aaye la ñu egg Bakel xam na li muy def bu baax. moo tax toog ci mbedd nii di ko tontu du loolu Barth dafa mun politique mais dafa am fu mu toll ci Sénégalais yi. xam nga Khalifa man mën naa yow man nga mais ñi ñuy waxal tolluwuñu ci ay considération déedéet. Barth mun na politique mun na discours mais est-ce que moo Sonko ñoo tolloo considération ci peuple bi. non. mais bu bëggee tolloo moom nga tolloo moom foofu la wax di nekk lépp dañ ko planifier lépp dañ ko calculer ba teg ko xam nañu nan la ñuy def ñoom xam nañu tey nan la ñuy def lan moo tax Barth toog ba instant mosoo génn mois yi passé yëpp daawoon nga dégg Barth wax. waxul woon daawoon nga dégg mu génn. waaw daawoon nga dégg benn yoon nga dégg moom li mu tegoon xel mooy affaire JO yi. JO yi moom kenn du ko def te boole woo ci ville bu Dakar. moom ci loolu la nekkoon ci la concentré wu woon. alors après élection yi nag bi élection législative yi kese am yu commencé am yu commencé am dina am ñu ci nekk ay victimes am na ñuy payer le pot cassé ñoom ñoo xam de toute façon li ñuy def ñuy planifier nañu ko et bien encadré. ak ay nit yu xam communication ay nit yu xam communication mais. ni nga ciy travailler mooy communication classique am na doole am na méthode mun na atteindre benn cible. mais nekkatul lu dominer tey communication digitale moo ëpp doole communication classique. dafa am foo koy xaar mais bu fekkee terrain bi mu la woo ci nga fekk c'est compliqué moo tax yeneen leaders yu mel ni Bilal Diatta yépp nañu dal. def comme El Hadj Malick Ndiaye dañu dal def comme yenn leaders yi nga xamante ni bii boo ma jaaralee tontu rek ma tontu la te xam ni ma lay tontu aussi bu ko jarul jaru ko. dama lay bàyyi nga wax ba sonn di nga noppalu boo noppaluwul ma jox la rendez-vous bisu élection yi et tout court